maman maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naan la. sa booy. maman Issa lan nga ci Idda Boye mi nga xam ne moo fi bàyyeekoo. Idda xanaa nekk sama doom ju baax rek. yaayam. maa yaayam mu nekk sama caat mu baax ci man am yërmande ci man bëgg ma bëggul dara lu ma naqadi ci àdduna sabab lu yoon wi yëpp bëgg sama teraanga rek moo tax mu dem xool samay situation ni mu demee mu ne ma yaay bàyyi ma dem wuti lu ma la jàppalee. kon bu muy dem jot ngeen a waxtaan ci dem bi. jot nañ ci waxtaan kañ man d'accord ci ndigal ak kilifaam la demee de ci kilifaam bu góor ak kilifaam bu jigéen ñoo ko waajal ñaanal ko pour rek wuti lu ma am wuti teraanga jum nu man yore rek moo la daan jàng waaye arab la daan jàng bi mu bàyyee mu dem ci magam di leen jàppale ci géej gi waaw. ñaata at la am. am na ñaar fukki at ak ñaar. d'accord jot na am jabar wala doom. amagul jabar amagul doom amagul jabar amagul doom. yan kàddu yu seede nga ñu mën a jox ci moom. ci kàddu yu seede yu dëggu ku baax ku nangu liggéey ku am jom nangu jaamu yàlla suur bi muy dem tàkkusaan la fi jóge waaye laata muy dem ci géej jàpp na ba julli ci ba pare doogaay ñëw di waaj ñëw préparé ni ma yaay gaal gaa ngi dem ma ne ko gaal gaa ngi dem mun ma waaw mun ma xale yu bare dem nan man ka bon bokk waajal ñu waajal ko mu dem papaam dem gunge ko ba mu yegg ba mu dugg ci gaal gi ba mu ñëw mu ni ma Idda dem na nan ka ñaanal mu ñaanal ko ñu ñaanoon yàlla nag yàlla yeggale yoonam waaye jaam ak pexem yàlla ak dogalam yàlla mooy dogal ñun sabab dong la ñu am. xanaa jaaxle metti rek jaaxle bu metti ak tiis bu metti te kenn xamul fu ñu koy jooytoo ñu war nu ko jooyal seetal nu ko kenn jooyalewu nu ko kenn seetalu nu ko loolu doo nga nu ci metti ñàkk seet bi fii di nekk jógewul fenn ñu ngi fii suñu géej gi loolu doo nga mooy suñu problème moo nu ci metti buñ ko seeti woon bu ci yàlla tuddee seen rëcc mën na am ñu rëcc ñëw bu ci yàlla tudd safaan itam ñu xam ne loolu la yàlla dogal waaye ñun li suñu metti ak li suñu tiis ñàkk seet bi ñu leen seetiwul rek moom moo nu metti naka nga xanaa ñu toog arbitre rek ñu toog sama benn doom wujje bi daal ñëw fekk ma fi may jaay saafi gerte nii mu ñëw daal daw daal ñëw daal ni ma Idda teer na ma ni xinnet ni ko Idda teer na ku la ko wax mun ma benn xaritam bu dëkk jogo moo la ko wax ma ni ko ah te wóor na mu ni ma waaw man ko jox ma ko mu woo ko mu jox ma ko ma woo ko laaj ko mu ni ma am na kañ ndax waa jogo gi ñëpp a ngi ma ni ko ah mu ni ma waaw ñu seen xale yi di daw nii ñuy daw ma laaj leen ñu ni ma am na man leen alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla bu bir waaye ñu toogaat diir ñu ni gaal ga de teer na waaye gaal ga de bari nay manka sunu xol yëpp a jaxasoo xol nga xoolu ndey ak doom sa xol yëpp a jaxasoo sa àddina bépp mel na lu tukki loolu lañ ci yëg-yëg mooy sunu yëg ji. moo nekkoon ay mbébétam digganteem ak yow. Idda li nekkoon mbébéteeg man xanaa mu ni ma yaay bàyyi ma dem su ma dem man ko Idda tee nga toog su yàlla defee ba yàlla may no ñu lijjanti soo amee moyen ñu lijjanti la paas nga jaar ci yoonu kaw bi mu ne tee nga bàyyi rek ma dem mu ne ma bu ma demee dina baax incha allah ndax xoolal suñu situation bi nu nekk ma ne ko lépp dina baax ndax ndaw la nu tolloogulee fu ngeen am bay ñàkk su yàlla dogalee ne da ngeen am incha allah da ngeen am ba am lu ngeen ma suturloo ak sa pap waaw. jikko wala yan qualité rek moo la gën a marqué ci sa doom jooju nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo. samay doom jooju macha allah samay doom laa wax macha allah jikko yi ma manqué ci moom jikko yi nekk ci moom jikko yu qualité jikko yu baax jikko yu yaru jikko yu jullite jikko yu lislaam du lu dugg ci benn problème bu seen yoon nekkul lu seen yoon nekku ci maanaam bare wunu génn bare wunu dugg liggéey ñëw jaamu ji yàlla bu daayira amee daayira mu tar si demee mu nekk bu amee benn programme mu ne ma yaay tey man lu bare man lay waxanteel ndax dafa nekkoon sama xarit xam nga caat ak yaay ji bu ñëwee sama kaw la lay tëdd mu ne ma yaay man tey du ma tëmba man ko lu tax doo tëmba mu ne ma daayira bi dafa am programme
man ko daayira bi de ba amee programme su géej ga bëggee géej gaay ñàkk nga dem ca programme bu daayira bi. jërëjëf maman ñu ngi la koy jaale bu baax a baax di la ma sow. nga ko bokk yal na leen yàlla fay jàppale leen. li ma ci wax tuuti xanaa Fatou Boye. nga ci dem fi bàyyi ko. xanaa li ma ci wax tuuti rek li si yaayam ak papaam di wax rek sama doom la may seen bàjjen ma papaam mi ma topp si man baax jullite wóllëre bëgg seen bopp man maay seen bàjjen lu ñu am jox ma ko lu ñu xam wax ma ko di ñoom di seen ndey yi di seen papa waaw bu gaal ga teeree lu ma neex laa ci am lu ma neex laa ci def waaw ñu bu fu ñu dee dem di ma tàggu lu ñoo def wax ma ko waaw am ci lu ma wax rek di leen ñaan rek di leen gëm ndax sama xol dafa fees. yëgoon nga dem moom Idda. waaw li ci yaayam rek la ak dégg waaw waaye booba xam nga duñu xaw sori yow waaw man ma sa ci am dem na ni ko yàlla yóbbu ci jàmm dellu ci ak jàmm. naka nañ la tàggee génn ak àdduna moom Idda moom mu di sa doom. waaw tàgg bi yëguñu si kere yëguñu kere ñu ngi defe na rek ñu ngi ci géej gi waaw bay bi ñu cee nit ñi dañ ñëpp a woote ne waaye de wootewul ñu suñu xol metti torop di ko laajte ba benn boori timis ñu ñëw xale yi kii gaañu fële ñu dem fa kii ni yaay yéen a nga toog da waaye de gaañu na ñu itam ñëw foofu ak sunu jooy ak sunu wax am ci metti torop xam ni yàllaa ko dogal waaw ku baax ku wëllëre bu tëmbul ma nga sa jumaa ja ma nga sa jàkka ji ma nga ci kuur sama wok fu mu romba fooree kak bàjjan nuyu la nen di ñaanal rek yal na ko yàlla xare àjjana fi mu jóge yal na fa mu jëm gën ko waaw loolu rek laa ci doon wax metti na trop sama xol metti na. bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna. bi naka la. Mamadou la. Mamadou ñan nga jot a xam ci ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci li nga xam ne moo di ci gaal gi. ñi ñàkk seen bakkan ci gaal gi nag dañ dëkk Fass ak li ko wër si tund bi yëpp daanaka xamante naa ñu bëri ñëpp daanaka xamante naa ak ñoom waaw metti rek tiis bi metti trop parce que lii maanaam famille la laal quoi famille Fass Boye famille tund bi son bi quoi ñëpp la laal parce que ku ni ñu newoon ci gaal gi ku si amul rakk am nga si mag wala jarbaat wala papa wala gens yi demee noonu wala nga am si xarit parce que man amoon naa si benn xarit boo xam ku ma jege la donte ñëpp ku ma jege la ñëpp ay mbokk mais am naa si koo xam ñoo bokkoon benn classe ñooy ànd ñooy defandoo lépp secret yëpp ñoo koy waxandoo ma ak moom mais malheureusement moom dafa mujj a wàcc ci gaal gi tamit. turam nan la. moom Mouhamed Diop la tudd Mouhamed Diop waaye. at la am. moom nag amoon ay 17 ans. doon faral di waxtaan ak yow ci dem ci gaal yeeg yooyu. non jamais mosu ñu si waxtaan affaire yu dem gaal yooyu wax dëgg yàlla waaw mosu si waxtaan ak non même pas xam nga lu ko poussé peut-être xëy na situation mais je ne sais pas encore lan moo ko poussé ba mu dugg si gaal gi wax dëgg yàlla. yan kàddu yu seede nga ñu mën a jox ci moom ak Idda mi nga xamante ni tey ñu ngi fii ci këram. waaw Mouhamed ak Idda pour ma seede si ñoom lenn rek doy na parce que ñoo bokkoon benn daayira bu ñu nekk benn pas-pas bu ñu gëm muy daayiratu Moustarchidine wala Moustarchidaty donc da nga daan gis ñoom seen présence da nga ko daan gis tout le temps. Mouhamed Diop donte ni dëkkoon na fi dafa ñëwoon di jàng mais heure bu guddi ajuma jotee day dem Idda naka noonu foo sëriñ bi woote da nga leen fii gis ñu jullite nañu booy yaru nañ ñu cool ñu respecté seen waajur nañ booy yaru waaw xibaar bi nag bon parce que ñun gaal gi biñ déggee disparition ba léegi c'est-à-dire ñun sunu maam nelawatuñ sax ba yandoor donc tout le temps suñuy xalaat yëpp mi ngi si gaal gi bi ñu koy annoncé que ni gaal gi feeñ affaire Cap-Vert affaire demee lan moo fa desoon mooy gëm yàlla parce que comme déggal nañ leen mais biñ demee ba ni waaw malheureusement Idda wàcc na Ahmed ak ñeneen demee noonu tamit métti na trop parce que Ahmed ñun ñu bokkoon ak moom classe xam nañ ko bu baax tey ñëpp la métti booy classe bi kenn mënul wax ñëpp mais tamit gëm yàlla moo fi des parce que yàlla mooy dogal quoi nit mënul dara. waaw ñun wax dëgg yàlla nag gisuñu intervention état ñun gis ñu fenn fu mu intervenir ñun te yàgg na leen interpréter mais ñun mësuñu gis fenn fu mu intervenir donc ñun loolu li nga xam moom lañ gis noonu mën nañu wax ñun tey am na lu ñu metti trop parce que pour ñun état daf ñu tànqam ni parce que ñun mësuñu gis benn intervention waaw
waaw loolu. merci beaucoup ñu ngi lay jaale bu baax a baax di la masawu aussi. ngi lay fay. naka la. Binta Fall. Binta Fall lan nga ci Idda. Idda nijaay la ci man. gannaaw ba ñu la jaalee xibaar bu tiis bi nga xam ne moo daal di dal ci seen kaw yan kàddu yu seede rek nga ñu mën a jox ci moom. ah Idda doonoon na koo xamante ni suñu xarit la suñu lépp la daf ma daan conseil macha allah daal ñàkk nañ ko daal loolu di ñaan yàlla mu yërëm ko xaare ko aljanna. ah man jour boobu moom damaa dem géej rek ñëw rek ñu wax ma ko daal mooy loolu. sama lépp la woon sama xarit la woon sama nijaay la woon dañ daan ànd daal fépp daal mooy loolu fu may dem programme mooy loolu. ah baax na doon na ku yaatu am problème loo ko wax du mer. waaw lépp daal mooy loolu. ah su ma sañoon ñu toog fii rek incha allah lépp dina ñëw. ok.